Awa Fam. Badiane kontaan naa. jërëjëf Badiane naa. jërëjëf. ñi si nga ci géej ñun géej gi wax dëgg comme ñoo daje fii kon man dama leen di sant di leen gërëm di ñaan lii soo liggéey wax nag ñu ngi liggéey loolu rek sax lii wax dara ma ne su ko ci wax ndax ñun ji ñu ñëw ci réew mi ak taxawal bu ne lii di jox te duñu am lu fëkkam ndax boo ji fii di gaañoo ñëpp ay taam am na ñoom. ñëpp dañuy wër woon ak ñoom bii mooy li ci coono kon bu ñu liggéey ak góor gi jóg muy tax a dëkk ñoom ak it booba gàncax gi ay xaalis bu am benn bëri. muy rafetlu si wàcc ñëw comme daal di ko jëm rek ñu ngi ñëw bu ñu ngi gàncax la ñu jibbalu ñu bëri ko taal yéen pour wàllu la ñu xam nga murit day nii murit neex nii bu jëm di murit boo murit da nga doon da nga gëm am dara lu mooy tax nekk loolu leen dafa nekk murit ñu xatal leen ñëw ci li mu suñ lay suñ lay wax ñu si ñu ànd ñu nga commencé combat mandan bi Malicounda parce que ñu tasaaroo ci biir kenn benn fa nga nekkoon ne nga doon fa ci biir ndax su ñëw fa jëy yow de joo jëy maam nii nag yàlla teg mu ñu tase waaye émission yi ñu maam nekk daal waaye lu ma faa yëngu tase daaw yi nag moo jóge tase ñëw nekk ko taxaw jóge ci dëkk nekk ci dëkk ñëw dëkk dem ba lu ñu tay ci réew ma boole ca am na lu def loolu it dem ne ba tasee te xaban booy lu fay lu baax ñu indi ko ñu ngi xam nañ lu mooy lu baax nag ñu ngi jël bu baax bi ba joxe nga àll bi ne loxo ñu jéem a ci biir la tax si xëy na waaye boobu moom ma si wut ni bu dul woon ñu ak suñu affaire ay génn suñu affaire de maam ñu léegi teg foo waa bu ne faa ñëpp suñu affaire faa dañuy ñëw si jàmm jëm ñu ànd ak ñoom te affaire da dëggee njaari faas ñëw oto ñëw ba xabaar melo sama yaay ne dañ naan ko bu tuuti mu wàcc te dafa wàcc maam ñu gàtt saabu bi jël gàtt rek ba ñuy tëgg ñu ne ñu weer boo xam ne bu mooy kan moom yooyu nag dana nekk ñii tam ñu bàyyi ko ñun ñii tam ñu seet ay situation te sama maam màggat bi moo ñu jéem ko leen ko ñu jox ko yéen ñu jéem baaka ba màggat yi jur ko ñu ñu jàngee ci day ñu jàngee ci ñu leer ko waaye ñu ñu dëkk bii ñu ngi juróomi dañu jëm ci ñu indi ko ji mu daal di Moussa Mbaye Assane Mbaye te ay yoon yu jógal ñii nag di jërbaat ànd ak seen i jërbaat ñu may leen seen doom ñu ngi ci dëkk bu ñëwaat nag da nga fa rax rek mais ñi ñuy dëkk mais ñu nag ñooy affaire benn lañ lu yëngoo fee yëngu lu yëngu fee yëngu ndax ñu andi woon seen xam gan ñi kon ñu leen seen man nag li ma wax ñu waaye maa ngi ñaan daal yàlla weer at yi fenn ci defe ma ci loolu daal laa lay ñaan ngeen ñaanal ma ko bis muy dégg gaaw bañ a nekk kanam dara ngi def di gërëm dee na ma dee na waaye kanam yow ñaan ngeen ma rek déet mukk li nga wax ni dégg naa maam Ba naa jógee daaru dem ba ci sëñ Saliou ni que dama bëgg nga wan ma faatoo bi fi may denc mu raay ko ba ni ka demal dema ko suñ dundaat ay ati at bakkan bi moom ngay wax ñaan ko bakkan mu sëñ Saliou duwul sama mu sàmm xaadir la woon ñu fekkoon suñu tubaab gànnaar ci rek ñu ci jóge sama ñu gànnaar fekk ko kat sama mu sàmm bi xaadir lañ moom waaye nag ñu ngi gànjoo dañu am lu ñu àndal ñoom xam ci dana def
ñun ñëpp ñu ànd ak loolu mooy fi indi ci réew mi xajatuñ fa ndax suñu bopp yi boobu da ngay waaru ñu tasaaroo bi benn fa nga nekk itam nga way fa dee nga nag loolu am ñu doo fa yemb maam ñuy njëy buggul woon tabax buggul dara liggéey rek jaamu yàlla mu ji sama yaay ay doom it ne nii sama yaay yàlla xam na ni nee na ma moom ak tey ñi jaay kuy moom boole baykat yi tafe digale daaw daaw jigéen ñoom ñaar boobu ñëpp ay tur tànk lay mën a tudd rek sama yaay nee na moom jaay moom daana root sax ak di root ndax buy dëgg ñu ànd lépp bu yëngati ñu ànd root ndax ñoom ñaar rek ñu ñëpp nañu mag ñu ay surga lañu ay xale la nii fi nit kon ñu ngi sant nag alhamdulilah li ma def daal ngeen ñaanal ma daal li ci bëreet waaye bu may teew daal de teew foofu moo ma muñal sagal ma ba lii man ma fi ndeysaan xale yi nag ñoom ñëpp xale ba mag tàmbali bi am na waaye nag maa ngi leen seedeel gërëm naa leen ñoom ñëpp parce que xale yi papa bi maa ngi ñettee naa lu bàyyi seen ñoom ñeneen xale ay jigéen ñoom teel ñu xam nii rek balaa ñu waaye ñoom ñëpp xool ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom tey jii su ma amoon ay nag naa leen ko reyal fii toggal leen ko ngeen lekk bu suur naa ko maa ko ñoom baax na nga def ñaar ñi jéem a jóge ba kaw la ñi jóge Mbuur fu ne waay jóge fi ñoom ngir sama waaye jóge ba Casamance benn point rek mën naa wax ci maanaam li ngay ñëw wax léegi rek ci seen bi yëpp rek ndey yeey mooy sama ñaar ñu fekk ci mu góor ñu kanam ñu toog ci kanam def ko muy yaay ndey yeey xale yëpp ñu mooy xaw jële xale yi des yëpp benn yaay kanam la ñu xale yi kër gi yëpp day ñëw rek mu dugal ñoom ci kër gi xam ni kii mu ah bon ba léegi itam nag tegaat naa ci kawam ay soxna yor naa ñeenti soxna waaye kenn mos a dégg ni soxna yi ak géej am nañu wax lii foofu ñu mën a déggoo wala lii mën a lii musu am ah loolee lépp nag moom mooy baax bi ndax ginnaaw moom moo ñëw toog ci aaw bu fekkoon dafa ñëw di xeex ak di xuloo di def leneen est-ce que nag ñëw noonu la ñuy mel njaboot yi itam pour dégg ko ñu def mel waaye nag loolu bon dëgg laa ñoom ñaar waaye kenn su dee ñu am nañu benn problème wala xam ne am nañu benn détail wala mu xam ne kii on est pour waaw loolee nag ma sant ko ci bu baax a baax sant ci yàlla yi nekk bu baax may bi yàlla la rek ñu sant ci nag bu baax a baax di leen sant itam yéen ñi nga xam ne seen ñu ngi tey ci fii ci kër gi am nañ ci mbégte na lool ndax mbokk moom lii rek ci la ñu ko am ñu ko mbokkam te ci mbokk it nag wax dëgg yàlla ba doon xam-xam ne dinañ ci ñu sax waaye yàlla ci boppam yi say mbokk ñu yàlla fay yal na leen yàlla fay ñoom ñëpp ren si tamit ñu wax ba ñëw fi yal na leen ko yàlla defal ko yiw yal na leen yàlla defal fan bu ak wér ak ay xéewal ak seen sant nañu ko baax. képp koo xam ne surtout nuyu njéey nga woo nañ la ubbi nañu bunt yi pour nga ñëw bokk si
ndax ñëpp suñu cosaanu maam suñ ko toppee ko topp ko sax lu bare la am na ñu ko mën a répéter de 1 à Z mais man mënuma ko ma di leen xamal leen tuur bi pour dajale askan wi pour ñu xamante gone yi xamante sët yi xamante ndax suñu ko defoo rek ëllëg nit di nga dem ba taseeg sa sët sa di nga dem ba taseeg sëtu nuyu njee ci doo ko xam parce que bari na ci mbooloo mi ñoo xam ni am na ñoo xam tey lañ leen gis am na ñoo xam ni gisuñu leen woon ñu fonk tuur bi téye ko bu baax ndax mooy suñu avancement man maa ngi dëkk Taseet tudd Souley Dieye di dooyu Modou Dieye di sëtu nuyu Dieye di secrétaire général tuur bi wasalaam. su leen soññ ñu gën a fonkaat liggéey bi parce que liggéey bi kat commencé nañ ko mais lu am solo la fi mu egg fii nii maanaam rafetlu nañ ko ñun ñëpp xale yi am nañu njàmbaate ñu ngi góorgóorlu ñu ngi fonk nañ tuur bi kon ñu gën koo fonk rek dem ba suñuy seet ak suñu seet di ko def ndax suñu maam niin kat liggéeyoon na lu toll nii kon war nañ ko mën a faye jëmmal ko ba fu mu tourné ñu ni lii mooy seetu ñu njëey parce que liggéey ak jàmm rek lañ ko xamoon ak jàngal xuraan kon ñu ngi rafetlu wax teewaay bi yëpp di sant waa tuur bi yëpp di leen wax ca kaw ca kanam rek taw fexe ak tey siir yal nañ ko yàlla defal ñu gën a góorgóorlu rek xanaa suñu paree dinañ jéem a wax li ñu ciy jot a liggéey somme bi ak li ñuy ak tuur bi di ñëw ki ñu koy jox bu ñu présenté ba pare asalaam. Is